ndigal des koy jëfe ndéem am nga kilifteef toog leen ci seeni kër dina tax jàngoro ji du law nañuy sàmmoonteeg ndigali kër docteur moytu foogu fagaru set sellal tey moytu dajaloo yi lay màndarga bokk na ci li tax jàngoro jii di law joxante loxo sëqët ak tisli taflit ak ñandaxit yi bàyyi ko ci aji way feebar ji jëm ci keneen nañuy sàmmonte ak ndigal yi moytu tere yi toog leen ci seeni kër gannaaw marax 20 heures jant suux di ndorteelu aji way feebar ji di yëg métit bu jéggi dayo xam ngeen ne guddi lu bari ci lay xew muy njombe baate kawte ba ci yenn ci musiba yi lu ci bari ci guddi lay xew ku toog mucc doxkat yi kese ñooy jànkuwante ak moom moo taxit sëriñ Bay Jaxate nee na doxkat dafay yenn lor yët waa barab ba mu jëm buy dellu fab lor joojee yóbbu ko far asaru toog leen ci seeni kër moytu lambar ji ci mbedd mi te doxu leen jënn farata doxkat yi daje ci mbedd mi nag ak liif képp man ci ñoom dara ndax ñenn ci doomu aadama yi li nga leen di tere képp la ñuy def ña ca des seen dañ kumpa jéggi na dayoo dara taxul ñuy génn lu du xool lu ñu nettal ba mujj ak liif di dal ci seen kaw toog leen moytu leen foogu leen seen institut du jour ak Mortala Gueye MTC communication wéy leen di ko bàyyi xel ci seeni publicité anniversaire réception mariage baptême cant wala muy màggal suñu numéro téléphone moo ngi noon ci écran bi jàngin jëf